ñuy waajal combat bu am solo digganteem ak Sa Thiès ñu taxaw ak Astou Ngom nekk ci mag ci Eumeu Sène. maa ngi leen di fay na ngeen def waa Sénégal maa ngi nuyu àdduna maa ngi nuyu ñëpp ak waa presse bi sama doom yi yàlla na liggéey bi barkeel ñoo ngi ñaan yàlla suñu borom yàlla ni nga xam ne mooy borom ndam yàlla nañu may ndam suñu xamoon fi ndam nekk dañuy dem jëli ko jox ko Eumeu Sène mu dem daan ñëw waaye yàlla suñu borom mooy borom ndam ñun lu ñu war a def yëpp def nañ ko Eumeu Sène nekk xale bu baax xale bu yaru am discipline am éducation de base nekk nit ku baax bëgg ay mbokkam yërëm ay mbokkam di dimbali ay famille am ba su tey bii maa ngi koy ñaanal rabbil samaawaati wal ardi yàlla na ko yàlla may ndam ci barki Seydina Mouhamed si barki salaatul fatiha yàlla na ko yàlla may ndam incha allah. wax nga ko yombul. déedéet waaj na bis bu nekk. waaw mais bis mu daan waaj ak bisu tey bi noo ko méngalee ak bis yi. comme ni ñu daan waajee yeneen bis yi rek mais bii la gën a am istifa. lu waral loolu. dara lamb la rek lamb bu nekk ak ni ñu koy préparé lamb bu nekk ak façon bi ñu koy préparé waaw ñoo ngi ci daal waaw. ndax combat bi dafa am solo ci carrière Eumeu Sène barki démb mu am ci lu mu jógee. tey jëlaat xale bu doy waar daan ay magam sax laay wax. waaw Balla Gaye daan daan ki nga xamante moo di Lac de Guiers. tey Sa Thiès di tan rek war a ñëw jël ci revanche. waaw Eumeu Sène nekk ci fin de carrière. waaw loolu mu nekk combat boo xam combat bu métti la ci moom préparation bi wàccaay yow bu ko jegee est-ce que yomboon na. ñu ngi préparation bi comme ni mu doon Eumeu Sène moom ndam jaaxalu ko defet jaaxalu ko ñam nañ ndam ñam nañ defet te dañoo ñaan yàlla combat bii comme ni mu ko préparé ni mu ko defee nii yàlla dimbali ñu may ñu ndam rabbi samaawaati wal ardi bi nga xam ne mooy borom ndam ñoo ngi koy ñaan ndam yàlla nañu yàlla may ndam. xam ngeen xale bi ngeen di bëree. lay la aka ñoo ko xam. mooy kan. xanaa du fa ma duggoon duggaat fa. xanaa du fa nga am ndam ñaari yoon. amul benn problème. à ce soir. dinaa ko dóor ba mu fàtte ay dàllam bu ma yëngal. avancé. non mu ne koo dem. non damay dem non woy ma non yaa. waaw maa ngi leen di fay. noo tudd. man maa ngi tudd Nogoy Diop. lu waral tey sa teewaay ci buntu kër Eumeu Sène mi war a bëri ji ak Sa Thiès ñu fekk la ci naaju tàng wi nga taxaw ngir Eumeu Sène lu waral taxawaay. Eumeu Sène ñoo bokkoon dëkk Pikine ginnaaw raay ñu ñëwaan mbaaw yàlla def ma bokkaat tax jabaram tuur jabaram nekk sama doom Eumeu baax lool si ñun moo tax mu jaral ñu suba ba tey ñu ngi si añ yi togg ak yàq di ka ñaan yàlla may ko ndam. lan ngay wax Eumeu Sène. Eumeu Sène daal na taxaw xaar bu mu song bu mu attaqué na taxaw xaar waaw def ko ndànk-ndànk xam ne ñu topp ci ginnaawam a bari man lool rek laa koy wax na teey yàlla baax na yàlla mi may ndam yàlla na ko yàlla may ndam Eumeu ni mu yaroo ni mu teeye ni mu baaxee yàlla na ko yàlla fay xolam Eumeu respecté na doomu aadama bëgg nañu jàpp nu te yàlla tax. dafa mel ni ku yàgg ak moom nga parce que ci biir wax léegi nga dëkk nga ak moom Pikine. waaw dëkk ak moom Mbaaw dafa mel ni yàlla moo leen boole. yàlla moo nu boole sa ginnaaw raay gu njëkk ga nu nekk fa ñu yàgg fa lool Eumeu Sène dawalun bañalunu dara nu ñëwaan Mbaaw bokk benn koñ kon yàlla rek moo mën lii kon yàlla na ko yàlla sàmm yàlla may ko mu teey mu réglé daan ko daan bu rafet nu zimbali. ngeen di bëri xale bu nekk ci yoonam. waaw yéen ngeen di yàlla baax na yàlla xam lépp waaye yàlla na nu yàlla may ndam si barki Rasulaay waaw yàlla mi maye ndam yàlla na nu yàlla may ndam sama xel dal na yàlla baax na tiitu ma ñun ragal du jéggi raay ñun duñu tiit billahi ragal du jéggi raay Pikine moom fu mu toll ragal yaa ngi jéggi raay non ñun ragal du jéggi raay ñun mësunoo daw te duñu daw lu mës a ñëw dañ koy nangu. lan nga mën a xaar ci combat bi bu gaaw wala bu yéex. ñun daal na am a xaar loolu laa koy dénk na xaar taxaw xaar yaa ngi may dégg daan ko daan bu rafet ndam li ñëw Mbaaw incha allah bu subaa ci suba may ñaan nga ñëwaat fii ne Eumeu daanoon na ragal du jéggi raay gis nga kay si ga waxee rek yaay booy maa ngi leen maa ngi leen di fay di leen jox seen wàccuwaay. noo tudd ak fan nga dëkk. man la mère Tay Shinga mais ci loo dëkk Pikine. mère Tay Shinga. waaw dafa mel yow yaay Eumeu Sène nga. maa yaay Eumeu Sène ndax maa ko yar depuis mu nekkee xale. bi muy mbapat sama biir kër la doon ngemboo. wala taxaw si sama buntu kër si bayal complexe bi ne dinaa jël roi des arènes bi mu jël roi des arènes bi. kon Eumeu Sène bi muy mbapat sa kër la daan ngemboo. fa la daan ngemboo ànd ak Saliou Diagne waaw. loolu yàgg na. te newoon na la doon roi des arènes. mais mu waatal ñu ko ne dinaa nekk roi des arènes te nekk na roi des arènes. bi mu ko nekkee. ba tey nekkatu ko. muy bëreeg xale boo xamante ni mën naa ne musul bëree ci carrière am xale bu toll. waaw est-ce que loolu du risque ci combat bi tey. non du risque ndox du bàyyi yoonam
ndox du bàyyi yoonam Sa Thiès nee na moo gën a nekk xale que Eumeu Sène waaye kii mag mu dese ngalaju la ndax Eumeu foyewul boppam bu dee entraînement ñeme na ko bu dee dem ba jeex ñeme na ko ragalul dara Sa Thiès na def bin te teey te xam ni dugg na foofu terrassé magam 2 fois tey jii na ko la du moom di revanche nga jël tey le 3e fois bi. yow mu xam Eumeu Sène xam nga ko dem ba mi bapat. waaw Eumeu Sène mi nga gis tey. est-ce que sa xel dal na la mën na daan Sa Thiès. sama xel dal na xam nga sama xel dal na. waxuma waxi far. Eumeu Sène mi nga xam te gis ko. waaw gëm nga ne mën na daan Sa Thiès. mën na daan seeta parce que dafa entraîné ba xoo os Eumeu Sène dafa ñeme entraînement mën na daan Sa Thiès te combat bi à partir de 21h ñu rek ñun waa Pikine dina yuuxu suñu ndam ci kattanu yàlla bu neexee yàlla. combat bi day gaaw wala day yéex. non combat bi ça dépend si Sa Thiès mooy xale moo soxla mooy ñëw ñun dañuy taxaw na tekk di ko xaar ndax mag lañu waaye mag dese na nga lañu te bu fekkee plus fort Eumeu Sène si la ko fekk si stade bi dina yuuxu. lan mooy fort Eumeu Sène mën na ko mbot te xam nga Sa Thiès xol bi dafa gaaw a mer du xaar Eumeu danaan tekk bu doyoo dugg Eumeu da koy plaqué teg ko ci suuf stade bi yuuxu. waaw tay si nga du groupement tamit famille la waaw ñu ngi ko ñaanal borom bi tamit suñu borom mañ ko ndam sa du ci kaw taamee ngeen di bëre xale boo xamante ni mën naa ne Eumeu Sène musul bëree ci carrière am xale bu toll nii est-ce que loolu du risque ci Eumeu Sène non Eumeu Sène combat yi mu bëree yëpp combat gladiateur la te xool ngeen fu mu jaar ak magam te yaakaar naa bala moo dàq Sa Thiès si bëri kon tamit foofu nga ngeen koy kale rek ngeen jox ko cër bi mu war a mu yelloo ko waa mais d'accord def na lu fi ngeen deful waaw mais Doudou yow mi nga xamante ni contact ak Eumeu Sène nekk ak moom ci entraînement nan nga ko gisee ci côté physiquement moralement ci côté lépp lan nga ñu mën wax tey ci Eumeu Sène ci état de forme moralement physiquement lépp pare nañu quoi ndax tey tamit tay si nga dañoo yàgg a booloo di contact lu métti di entraîner lu métti ñëpp ñëw kon tamit am nañ ci yaakaar bu baax am nañ ci gëm-gëm yow mi contact ak moom sa xel dal na waaw sama xel dal na suñu borom rek la ñuy ñaan lan lañ mën a xaar ci koom ci xeex wala bëre lu nekk mun na am lu nekk mun na am jërëjëf